waaw kay asalaamualeykum maa ngi nuyu ñëpp tey di leen di ziare xam naa di jégalu ci waxtu wi waaye sànq la ñu jot rek vidéo oustaz Mbacké Sylla bu Sud FM ak Maodo Faye bu 2STV xëy na ñu amaloon benn émission rajo ci jàngat màggal gi ñu wax ci loon loo xam ne nag man wax dëgg yàlla ba tey dama choqué te xam naa ne luy wëy la am na ñenn ñi dineen fi jaaree profito di wax loo xam te dafa safaanoo ak li am ci màggal gi benn balaa maa ñëwaat ci seen wax su ma mënta wax ne que lépp rafet dama naan lu ci ëpp rafet na tàmbale ci wàccaay bi ñuy tàmbalee di jàng kaamil yi ba ginnaaw màggal gi mboolem penc yi daayira yi ni ñu ko doxalee kenn dama ne du mës a gis ak vidéo wala jotaay woo xamante ne ñëpp dineen ci jaaree choqué dal di ne kat lii moom dafa safaanoo ak ni ko Serigne Touba bëggee du am ndax ñun ay murit lañu dañoo nekk Touba dëkk Touba di jëflante sunu biir fii lépp la nga xamante ne jot na fay am mu safaanoo ak ñàngaleem Serigne Touba mboole murit yëpp te tegandoo ko bët ñëpp jóg neen dénoncé ko kon su fekkee fii ngeen waxee ci màggal gi nit ñi naqar gisewuñu ko noonu dafa di rek amul du ñàkk nag benn ñaar ñett yoo xam ne ni diine lislaam rek ni mu demee digal nañu lu baax moytundikuloo na nu bon ñaar ak benn ñett jullit du ñàkk ñooñu dinañ ci ne waaye nag li bon mooy di généraliser oustaz Mbacké Sylla da ngaa wax ne bësu màggal gi ay jigéen mbàkke yi ñoo ko yor di def nangam sàngam loolu ak tooñ la pour man da ngaa war a revenir ci say propos ba pare tuubaat ndax demewut noonu vidéo yi ngay wax sax man dama cee gisul benn jigéenu mbàkke waaw donte nag ku nekk yaa xam li xew ci yenn biir kër yi waaye dama ne ci lu ñu tegu gumbët loolu amul oustaz l'autre là nu mu tudd Maodo Faye soo taxawee di naan 95% murit yi jëlewuñu dara ci màggal gi loolu tamit wax dëgg yàlla amul nekkul waaw te dama jàpp ne sax xamoo leen màggal gi li ko waral ak ni ko sëriñ bëggee sëriñ bi ñun moom moo digle màggal gi waaye nag moo njëkk wane yoon nu nuy màggalee yi ngeen di wax yëpp te jàpp ne sax da cee war a bokk man sama jëmmi man maa wax ne loolu li ñuy wax deuxième la sax nag waaw dafa neexut a wax waaye noonu la demee màggal gi moom li ci jiitu mooy li Serigne Touba wax mooy nanu koy def ay bernde te di ko jox di bégal njaboot gi bi muy woo sëñ Moulay Bousso vidéo yaa ngi fi sëñ Moulay Bousso mi ko fekkee mi Serigne Touba soppiloo bëy boobu ba def ko gàtt ngir def ko ay ñam joxe ko mi ngi fi tapé ko sur YouTube wala yeneen plateforme yi di nga ko gis sëriñ bi it li mu ci wax bëri na daal li mu wax sëñ Balla Fally Dieng ak yeneen mag yëpp képp koo xamante ne li nga war a dundale màggal gi dara jiituwu ci bernde googu daal di koy joxe loolu laa wax ne que mboole murit yi nekk nañ ci leneen li it mooy ci ak sellal man de penc yi ma gis yëpp këru kilifa yi ma gis yëpp tàmbale ci kër xalifa général des mourides ba ci gën a ndaw ci kilifa yi alxuraan lañ fa jàng fa xasiida bernde waxtaan ak yee nit ñi ci seen diine ak li nga xam ne day dundal seen ruux ci xam-xam li ko tàmbalee ci safar bi wala jiitu yaakaar naa ci muxaram gi la ñu tàmbalee di jàng alxuraan ba fii kon màggal gi su ma mënta wax ne lépp rafet dama naan lu bëri wala boog lu ëpp dafa rafet benn ak ñaari ñett rek ngeen ma ci mën a seppil mooy quelques vidéos te loolu doo leen ci gis sax ñeent maa ngi leen di défier ku ma génnal ñett vidéo yoo xam ne ñëpp dina choqué ñëpp ba ñëpp ne lii de mi ngi yàq taarub màggal gi du am alors il faut arrêter te xam bu leen topp rek nit yi leen di naan waxal ci lii nangam sangam nga bëgg a def loolu généraliser ko boole wàll ci ñëpp ba yàqal ku nekk seen màggal loolu pour man bëgguma wax ne que c'est malhonnête mais daal du nit ba ku yor kàddu du defee noonu donc beneen yoon soo leen toogee ci rajo yeeg wala ci seeni plateau yooyu day leen xam ni ngeen di waxee parce que tamit ay nit yu leen gën a doon kilifa ñoo leen di déglu waaw ñu leen gën a xam màggal gi ñoo leen déglu ñu leen gën a sax tegu ci yoon ñoom ñoo leen di déglu waaw da ngeen di def nànk ci seeni ay wax te moytu di général